waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub ñeent téeméer ak juróom benn muy numéro 406 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi rek ñu daal ci continuer tey ñu jël ñaan gu am solo goo xam ne ki ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki yonent bi gën a bëgg ci jigéen ñi muy yaay Aïcha radiyallahu anha mu laaj ko ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma xamee ban guddi la laylatul qadar lan laa cay wax kon de laaj gi war na ñaan gi war naa rëy maanaam lan laay ñaan ci guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi muy guddi laylatul qadar guddi goo xam ne moo gën junniy weer guddi googu moo gën junniy weer jaamu ci yàlla moo gën jaamu yàlla ci junniy weer yoo xam ne amul guddi laylatul qadar kon mooy kon waxtu wi gën a foor ci sama dund lan laa tey ñaan kon ci gàttal mooy ñaan gi bokk na ci ñaan yi gën a foor ci lu nit di ñaan yi ci ëpp solo la nga xam ne mënu cee ñàkk gën ci am solo moom la ko nar a tegtal ndax laaj bi loolu lay firi maanaam waxtu wi gën a foor ci sama dund gën caa yaakaar ci nangu ñaan nga xam ne yonent bi ngir mën a profité waxtu woowu ci ñaan ca ak man koo dàkk ba jot ko daana ko jaral li'tikaaf fukki fan yoo xam ne du génn ci jàkka ji guddi bëccëg ngir lan guddi googu bañ koo raw fukki fan yu mujj yi ci jàkka ji la ko daan def ngir bañ guddi gi raw ko te loolu gisuñ ko mu ko daan def ci yeneen fan mukk ngir di dàkk ay beneen fan masalan guddi Tabaski ñëpp xam nañ ne bis boobu sax mooy bis bi gën ci bis yi mooy bisu Tabaski gi ci boppam waaye teewul yonent bi daaw ko i'tikaaf déedéet waaye guddi laylatul qadar moom dañ ko lëmal rek ci fukki fan yu mujj yi mu daan ko i'tikaaf lépp
maanaam sax ca jàkk ji du ko génn du dem fenn ngir rek man koo jàpp. yàlla wàccee ci saar spécial ne inna anzalnahu fi laylatul qadr alquran ci boppam ñi ngi ko wàccee ci guddig laylatul qadr daa ne wa ma adraka ma laylatul qadr xamala guma lu laylatul qadr di laylatul qadri xayrun min alfi shahr nee na guddi la goo xam ne moo gën junniy weer tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr malaayka yi dañ ciy wàcc doole goo xam ne dañuy toll ne lii mu xeeru jàmbaraay yi ci kaw suuf mooy xeer yu ndaw ndawaan yi mooy wan ne kon nañuy bare kenn xamul ko ba ci jibril loolu googu guddi kon rëy na kon foofu bu yaay Aysa di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma xamee ne tay la mooy kon guddi gu mu yaakaar ne gii la lan la ciy ñaan lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tegtal mooy la ëpp solo ci la ñuy ñaan yi ci ëpp solo yonent bi daat koy tegtal ne ko xuuli na nga wax ne kon googu ñaan nañ ko jàpp or la moo gën a foor or ñaan yi du lu ndaw de lii maanaam jaroon na nit dajale lim am ci xaalis lépp fay ko ngir ñu jàngal ko ndax nit ki dundam yëpp ci baaxe adduna ak alaxira mu ne ko na nga wax ne allahumma yow borom yow yàlla innaka afuwun yow di kuy baale nga maanaam ci jéggale nga tuhibbul afwa te da nga bëgg baale mooy da nga bëgg jéggale fa'fu anni yow yàlla jéggal ma baal ma ñaan gi loolu rek la allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni léeg-léeg nga dégg ko ci boole naan afuwun karimun googu dëgg la ñëw na ci yenn nu sax yi waaye ñiy bind ñoo ko ci boole waaye ñëwul ca cosaanu xadis ba maanaam ci xam-xamu xadis ñi nga xam ne xam-xamu xadis lañu kii karimun gi bokkul ci riwaaya bi waaye nag ñiy bind téere yi ñoo ko ci dugal kon boo ubbi woon sunan Tirmidhi ci am nusxa fekk ko ca xamal ne ci ñiy bind la waaye ñëwul ca cosaanu xadis ba ña ko riwaaya nañ ko riwaaya ak nam amee dëgg-dëgg ñëwu ca kon duñ wax ne sax ci xadis bi la bokkut bañ naan riwaaya da'ifa la kañ la ñuy wax riwaaya da'ifa la mooy bu doon da cee bokk te nañ ko riwaaya baaxul waaye bii da cee bokkul sax kon baat boobu bokku ci allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma yow yàlla innaka afuwun yow di da ngay baale allahu akbar yàlla jéggale daa bokk ci melokaanam yi gën a rëy yi nga xam ne da ko melawoo jéggale ak baale borom bi mooy ki nga xam ni képp ku mën a baale rek moo la dàq baale képp ku mën a jéggale rek moo la dàq jéggale mooy ki nga xam ne amul leen lu mu teg ne lii moom du ma ko jéggal ku ma ko jéggulu déedéet bokkaale mooy li gën a rëy ci bàkkaar yi ni mu gën a bañ ci bàkkaar yi ba wax ne moom ku ko faatuwaale du ko jéggale ànd ak loolu nit ki buy dund heure bu ko tuubee jéggalu ko yàlla daf koy jéggal baal ko comme que nag bokkaale lay baale leneen waxi noppi moo ko wax de qul ya ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jami'an yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax kat yàlla dafay jéggale bàkkaar yëpp la taqnatu min rahmatillah kon bu kenn def dara ba tax mu naagu ci ne moom yàlla du ko jéggal déedéet yàlla nekkul koo xam ne ab jaamam day def loo xam ne ëllëg day sukk ci kanamam moom borom bi di ko tuubal mu ne ko man duma la jéggal ndax yow li nga def yàlla weesu na foofu loo mën a def
ma ne la ku rayoon ab yonent sax ray yonent laa wax de ku ko defoon bu jégguloo bu tuubee jéggulu yàlla daf koy jéggal ray yonent kan moo ray Hamza bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tuubee yàlla jéggal ko mu bokk ci saxaaba yi ma ne la lu waay mën a def bu tuubee yàlla jéggal ko ak ku man di doon nag Firawna sax bu tuuboon ca waxtu tuub mooy avant muy sukuraat avant déegi agsi bu tuuboon yàlla daf ko doon jéggal ak lam doon def yëpp naan ma ana rabbukumul a'la boobu bu tuuboon yàlla jéggal ko waaye nag tuub dafa am waxtu woo xam ne bu xasee jot tëj nañ ko mooy bu nit ki demee nag ba gis dee gi xam ne moom dee na maanaam mi ngi bëgg a dee nag mi ngi sukuraat tàmbalee gis malaaka yeeg yooyu noonu tàmbalee xar-xara mooy roogi tàmbalee génn ak yu mel noonu boobu moom tëj nañ bunt tuub lam daan def jeex na tëj nañ ay jëfam foofu tuub mën a tuta jariñ ñu bari ci ñi bëgg a dee ci ñi weddi yàlla buñ demee ba toll foofu dañuy bëgg a tuub nag parce que boobu ñi ngi gis nag lañ doon weddi yëpp dañ ci teg seen bët ñu bëgg a tuub mooy booba tuub mën a tuta jariñ waaye fii nit ki àggul foofu bu tuubee yàlla daf koy jéggal tuub mooy lan mooy nangu bàkkaar nangu ne yaa tooñ borom bi nangu ne yaa def lii loolu moo ci jiitu bul jéem a wutal sa bopp wenn lay naan amaana lii di nangul ne bàkkaar la erreur la tuub ñaareel ba mooy nangu koo bàyyi maanaam génn ci ba set ci wecc parce que bu fekkee ne yaa ngi ciy noor wala nga jàpp ne moom daal lii da nga koy wax naa astaghfirullah maa ngi tuub waaye boo paree moom da nga ko fas yéenee defaat boobu tuuba googu déedéet kon da nga koy nangoo bàyyi ñetteel ba nag mooy jéggulu yàlla jéggulu ak réccu ndax li nga xam ne da nga koo nangu ne erreur la bañ nga ko da nga koy réccu da nga naan ay lii lu ma dale mi ngi mel ne rek boo bëggee xam tuub bu dëggu mooy lan mooy xoolal nit ku foor ci yow nga tooñoon ko ba mer nga bëgg a dabaatal li nga defoon ci erreur ni nga koy def ñu ñëw ci moom feeñal ko ni lii di wax dëgg yàlla réccu naa ko da ngay nangu sax même bu la doon xas sax da ngay koy nangu même bu laajoon nga jox ko xaalis sax da nga koy nangu lu ne rek da nga koy def ngir ne ko man dama réccu lii erreur la duutuma dal jeex na jéggal ma ko rek lu mu wax rek boobaa da nga nangu bu laajee jooy da nga jooy bu laajee lu mu laaj da nga ko def ngir ne ko lii daal moom duutuma ko def loolu mooy tuub noonu nga koy defee nag ci sa digganteeg nit ki nga xam ne maanaam da nga réccu li tooñ gi nga ko tooñ ba nga xam ne da nga ciy am métit léegi nga gis nit koo xam ne dafay tooñ nit amaana tooñ gi erreur la woon mu wax ci deram te fekk ci erreur la wax ci deram wala mu am lu mu ko yàqal te fekk erreur la da ngay gis day àgg sax ba dugg ci néegam di jooy metti ci ne waaw lii nu ma dale kii ni ma defal lépp ak kii ni mel ci man koo def lii nu ma dale jooy ci jooy yu metti loolu mooy réccu mooy kooku loola erreur la wala bu ko defoon te tay koy loola moom jeex nit ko def bu ko defee nag nit ke ne ko baal naa la nit ke it bu dee borom jikko yu rafet la doon ku baax bu ko nit defee tooñ ak lu tooñ nga réy nag waaye nag réccu na baalu na mu xam ne lii muy wax dëgg la ci xolam daf koy baal lu fa nekk rek naan ko ak yow li nga ma def ni déedéet daf koy baal ñi nga xam ne daal moom moo kii mooy ka nga xam ne day tooñ ba pare di féttéerlu wala di tooñ ak tooñaat wala yu mel noonu waaye ki nga xam ne daa réccu fas yéene rafetaatal la baaxoon dañ koy baal loolu mooy jikko ju rafet dañ koy baal moo tax yàlla digal ñu ko mais wal yaafu wal yasfahu nañuy baale ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen léegi nag yàlla moom ci boppam jikko boobu ak melokaan woowu moom moo ci kawe képp ko ci kawe moo ko gën a mën a def képp ku koy mën a def maanaam jéggale moom lim ci yor kenn yoru ci lu maanaam 1% ba wala sax lu ko xaw a jege
lu waay ma ne boo gisoon andil ma ka dàq jéggale ci kaw suuf ka dàq jéggale ci kaw suuf boo am na yoo xam ne borom bi dana ko jéggale te moom ku ko defoon du ko jéggale munu ko kon jéggale moom yàlla loolu rek la sawar kon nag loolu yow mi bëgg doon xaritu yàlla nañ ci bàyyi xel boo dee xool ca waxtaan ya defe naa numéro 4 ci waxtaan yi wala numéro 5 4 laa yaakaar ne moom lay doon 4 ak 5 yëpp sax ci tomb boobu la jëmoon mooy tuub mooy première jéego bi ngay seet bi ngay sàq ginnaaw jéego xam-xam tuub da ngaa bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala fan ngay jaar yoon wi première bunt mooy tuub say bàkkaar nangoo jéggulu yàlla nangoo génn ci bàkkaar ya yépp yi yàlla bañ nga nangu koo bàyyi ba pare ne tuub ko boo ko tuubee nag wut njéggal ak yàlla nag moom ne war na la man maay kiy jéggale nag kon bokk na ca nañuy wute xaritu yàlla mooy di ko ñaan jéggal googu kon ñaan gi luñ war a bari luñ koy def la rawatina nag buñ guddi yi ñu yaakaare laylatul qadar muy ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor parce que foofu la yonent bi wax ne nañ ko fi dàkk moom laylatul qadar fukki fan yu mujj yi ci weeru koor kon yooyee fan bu jotee nañ cey wax ñaan gi lu bari allahumma innaka afuwun yow yàlla yow day kuy baale nga tuhibbul afwati da nga bëgg a baale fa'fu anni baal ma allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni gis nga jéggal gi boo ko xasee am baale gi jéggal gi maanaam la nga defoon ci boppam day mel ne defatoo ko mi ngi mel ne masalan nga bindoon fii ci créé ab baat bu ñaaw masalan saaga avant kenn di ko gis nga daal di jël ndox raxas ko ca bam set wecc keneen ñëw ndax dana fa gisati la nga bindoon ndax saaga waa nga fa comme que gisaguñ ko woon ndax danañ xam ne saaga woon jeex na effacé nga ko borom bi nag bu fekkee ni nit ki dafa tooñ yàlla def bàkkaar ba jéggalu ko ba borom bi jéggal ko noonu la koy effacé maanaam da koy effacé ba mu set wecc ba pare suturaal ko nag jeex na maanaam boobu bàkkaar jeex na duñ ko ci topp pare na ci effacé nañ ko moom borom bi du la jéggal ba pare di ci dellu si waat pare na ci yawmal qiyaam kenn du la ko topp pare na yaa ko deful yéen a yam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku tuub ci bàkkaar day mel ne ku amul bàkkaar at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu pare na ca jeex na mel na ni mosoo koo def moo kon la nga bindoon ci créé effacé ko balaa koo kenn gis ñoo bokk ak borom bi nag dafa baax dafa bëgg sowe ay jaamam moo tax moom bu la xasee jéggal duutu wax sax ca loola jëm ca pare na ca jeex na nit ñi nag ñoom amaana bu leen tooñee amaana mën nañ laa jéggal waaye di la ko jàppewaat wala am bët buñ lay xool wala sax duutu am wàcc waay ci ñoom fenn borom bi nag yooyu yëpp amu ca moom pare na ci yaa ko defu la yam ci moom duutu la ci jàppe dara moom mooy ku baax ci li ñoo ngi koy ñaan ci màggaayam yàlla nañu jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا سراب جائر فعل السراب